xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ci mbirum scandale financier bu ñuy wax Pape Sané moom mi nag daal dinay perturber l'agenda de la République ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD. li ñu waroon amal le 10 février mu nekkoon ab séance plénière pour l'examen des projets de loi portant sur la réglementation bancaire et la microfinance est finalement reporté maanaam daal daan nañ koy reporté ba tey ji 11 février li waral loolu nag daal nekk na mbir moo xam ne kenn xamu ko woon waaye kii ñuy wax honorable Bakary Diédhiou daan na ci indi ay leeral ci ab post bu mu def ci page Facebook am. Pape Sané nekk ab chroniqueur te Walfadjri daan nay daal indi nag ay accusation ci ab ministre d'État boo xam ne nag nee na daal dafa laal ci mbirum benn scandale maanaam nag ci loolu yi daal dina tax nag daal di perturber la nga xam ne moo waroon xew ci assemblée nationale waroon ab plénière boo xam ne démb lañ ko waroon def mu waroon nekk ab vote projet de loi numéro 1 2025 portant réglementation bancaire et celle de numéro 2 2025 portant réglementation de la microfinance. Au dernier moment séance boobee nag daal nañ koy reporté ba tey jii motif bi nag nekk loo xam ne dañoo wax ne ministre des finances moom moo am li nga xam ne moo di empêchement aussi mu def nag daal muy wax ni kenn du jouer rek ak li nga xam ni moo di république bi ñu bàyyi nag daal di kilomètre rek wala sax ñu bàyyi daal maam di wërwërloo nit ñi ci bis yi yëpp daal wala tamit di bañ a joxe ay information yoo xam ne information yu wérul lay doon mu ni loolu yi sax daal mën naa yàq rek li nga xam ne moo di image yu ay honnête citoyen maanaam daal ay citoyen yoo xam ni citoyen yu honnête lañ mun daal bu fekkee nag am nañ opportunité rek téye micro ak jàkkaarloo sax ay caméra il faut nag daal ñu daal di am ci yaatu xol wala sax xol bu baax ngir mën a xool bu baax a baax li ñuy wax ak lan la mën a def mu ne nag bu dee sa gémmiñ daal dafa xaw a am lu mel balaa ngay wax rek il faut nga daal di brosse maanaam loolu la daal di xam ne ICAT étudiants yi nekk en master daan nañu suspendre définitivement seen grève bu ñu waroon a amal loolu nag li ko waraloon rek mooy dañ doon xeex ngir ñu fay leen seen ay bourses étudiants kon yi nga xam ne ñoo nekk en master ci université Cheikh Anta Diop de Dakar grève bi ñu waroon a amal démb fukki fan ci weeru février ginnaaw bi nga xamee nag commencé nañ di leen fay seen rappel bourse yooyu daal daan nañ koy arrêté loolu nag ñu ko def mooy direction des bourses ñoom étudiants yi nag daal dañoo joxe woon rek rendez-vous bu midi jotee maanaam bu midi jotee daal ngir ñu daal di amal nag ab manifestation bu dee seen revendication yooyu daal taxawuñ ci benn yoon ci loolee nag daal ginnaaw ba ci lañ gis ni nag ñu ngi commencé di leen fay ñoom ñi nag daal ñu daal di commencé kon daal di wax ni nañu dakkal yooyu lay manifestation nag ndax tension bu méttee méttee amoon na kon ci université Cheikh Anta Diop fan yi ñu génn ngir daal doon wax nag seen bourse yoo xam ne leen ko waroon fay ba ay jàppale sax ci doon ci am ci force de sécurité yi ak ñi nga xam ni ñoo di étudiants yi ñu wax nag kon jamono ji li nga xam ne moo di situation yi daan nay wàññeeku bu baax a baax waaye étudiants yi nag ñi ngi may gët ñi nga xam ne ñoo di njiit yi ngir rek daal di ñu daal leen fay li nga xam ne nag moo de ci seen ay bourse ba tey mbirum 125 milliards Farba Ngom daal dinay jëli convocation am ci député bii dinañ ko diglu jeudi bi ñu dëgmal député bii di Farba Ngom daal dinay jógee ci locaux yu division des investigations criminelles di dig moom muy di ab parlementaire bi muy dem mi ngi àndoon ak ay avocat am ginnaaw ba loolu yi nag daal mu daal di jot ab mandat daal bu ko wane ni moom mii nag war naa dem daal di jàkkaarloo ak pôle judiciaire financière ngir ab audition bu war a am jeudi bu 12h jotee. ginnaaw bi ñu levé immunité parlementaire am daal tij ci moom information judiciaire ngir ay accusation yu doy waar muy association des malfaiteurs maanaam àndi def ñaawteef ak blanchiment de capitaux maanaam sital alal ju léwut ak li ñuy wax escroquerie maanaam trian ci ay xaalisu askan wi muy des fonds publics ak lu ñuy wax corruption maanaam muy guerre ak trafic d'influence ak li ñuy wax abus des biens sociaux maanaam daal ëppal ci li nga xam ne moo di alalu askan wi moom mii ba tey Farba Ngom daal dañ koy moom mii nag Farba Ngom du moom kese la ñuy topp ci boobu la mbir ñi ngi ciy tudd homme d'affaires bi di wuyoo ci tur Tahirou Sarr ak yeneen nit ñoo xam ne ba tey kenn identifié wu leen dossier bi kon nag daan nañ koy jox collège des juges d'instruction ba tey ci mbirum Farba Ngom boobee ci la ñuy des partisans mi daal dañoo wax ni rek dañoo bëgg amal ab mobilisation massive ca Matam partisans yu Farba Ngom ñoom ñu daan nañu annoncé une forte mobilisation jeudi bi ñu dëgmal ngir soutenir maire bi nga ki nga xam ne moo di député waaye nekk ab maire bu Agnam ginnaaw bi nga xamee nag moom Farba Ngom mii daal jeudi boobee sax dinañ ko di yóbbu devant les juges d'instruction du parquet judiciaire financière ngir mbir mu toll ci mbirum 125 milliards yoo xam ne dañ ko koy toppee di ko gën blanchiment d'argent yu ni mel ba tey moom mii nga xam ni mooy maire bu Agnam daal nañ koy convoqué jeudi kon bu 12h jotee convocation beneen daal ñoom ñi ngi wax ni daal ñoom ñi béytu leen benn yoon ndax ñoom ñi daal nee nañ ñu ngi ko doon xaar loolu nag du dara dul rek ab politico judiciaire maanaam daal dossier bi daal kon nee nañ du dara dul ab dossier politique te kenn nekkul nag ci ginnaaw ku dul chef du parti Pastef bi nga xam ni moo dul yoo ci turu Ousmane Sonko mu ne lii nag béytu ñu benn yoon waaye
daal di ñun xam leen ni pare nañ pour jàkkaarloo ak yéen ngir jàppale ki nga xam ne moo di Farba Ngom Sénégal nag jeudi dinañ ñu gis te dinañ xam ñun ñooy ñan mu ni dinañ mobiliser wu massivement ngir jàkkaarloo ak acharnement politique wala sax maanaam ak jaay doole gii ñu def ngir teg ko ci kaw ki nga xam ni moo di Farba Ngom loolu Abdou Aziz Diop moom moo ko xamle nekk adjoint au maire des Agnam ci RFM la xamle lu ni mel. mbirum 1000 milliards yu ñu wax ne dañ ko gis ci ab compte activiste bii di Ardo Gningue daal dinay saisir procureur de la République moom mi nag daal mi ngi wax ne bàyyil xel monsieur le procureur de la République près du parquet financier moom Ardo Gningue Dakar daal def compte humain am daal di def Dakar lundi 10 février daal di def objet plainte contre X maanaam ab plainte boo xam ne daf koo def jëmale ko ci alaxam mu ñeel xaalis boo xam ne dañ koo détourné wala sax koo xam ne daal dafay wut alal ci lu léwul maanaam enrichissement illicite mu ni monsieur le procureur moom mi daal maa ngi am mbégte wala sax honneur di jëmale ci yow plainte bi mu nekk ab plainte contre X loolu nag daal di jëm ci ay infraction yoo xam ni maanaam jël gu ñu jël alalu askan wi la wala sax maanaam kuy wuti richesse ci loo xam ne jaaru yoon muy enrichissement illicite mun nag daal bu ñu sukkandikoo nag ci li nga xam ne rek moo di code pénal bii mu ni Ousmane Sonko nekk actuel premier ministre du Sénégal daan nay wax daal ci mbooloo mi ci penc mi gis naa compte bancaire boo xam ne 1000 milliards de francs CFA mi ngi fi mu ni loolu yi nag mi ngi ko waxoon le 27 octobre bu ni nag daal affirmation boobee mu def nag amul benn communication bu officielle boo xam ni autorité financière yi wala sax yu compétent yi daal nañ koy def mu ni nag loolu yi sax moo tax daal mu daal di am nag ay interrogation maanaam daal ay question yoo xam ne rek question yu légitime la yoo xam ni war nañ ko mën a laaj moom nag mu daal di wax ne daal mbir yooyu nag mbir yu doy waar la ndax bu nekkee dëgg daal mën naa am nag ay mbir yu mu indi mu ni bu fekkee koo xam ni dafa sàcc alalu askan wi mu ni boo demee article 152 mu ni daal loolu lii kon dafay jógee rek ci li nga xam ne moo di ressources publiques yi maanaam loo xam ne askan wi ñoo ko moom te kon loolu yi dañ koo jël ci lu jaarul yoon mun nag bu dee enrichissement illicite la nag wala détention illégale des documents financiers mun loolu boo demee ci article 162 BIS mu ni loolu daal bu fekkee nag dañoo gis wala sax ñu daal di siiwal ay information yoo xam ni jaarewuñ ko ci yoon yu légal yi daal loolu kon tamit mu ni du lu jaar yoon mu ni nag daal kon monsieur le procureur maa ngi sàkku ci yow nga daal di tijji ab enquête ci boobu la mbir ngir ñu daal mën a leeral mbir mi ci xaalis boobee nga xam ne ñu ngi koy tudd mu ni nag man daal nit laa koo xam ne nag maanaam ku disponible laa maanaam daal nit laa koo xam ne moom saa yoo ma soxlawee pour information bu mu mënti doon mën nañ maa daal di woo loolu la xam ne daa ne kon man daal maa ngi nekk nag koo xam ni man damaa constitué wu en partie civile ngir daal di mën a contribuer ci li nga xam ne moo di mbir moomee ba dëgg daal di feeñ loolu kon la ki nga xam ne moo di àdduna daal di xam ne daal di wax ni nag maa ngi xaar li nga xam ne moo di sa tontu maanaam maa ngi xaar daal li nga xam ne moo di sa tontu loolu kon àdduna nga moom moo ko daal di xam la ci boobu lépp mbir ci mbirum LONASE session wu ki fa nekkoon DG di Lat Diop ñu ngi koy audité l'inspection générale d'État di IGE ñoom ñooy def lu nu mel juróomi weer ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy teg loxo ci mbirum présumé deniers publics extorsion de blanchiment de capitaux l'inspection générale d'État IGE mi ngi fouillé session ki nga xam ne moo di Lat Diop maanaam daal mi ngi luññitu session wu Lat Diop ca LONASE li nga xam ni Sénégal daan na koy xamle l'organe de contrôle daan nay envoyé ak mission d'audit boo xam ne fii ñi nga xam ne ñooy def boobu la mission PA Touré la kenn ki di wuyoo ci turu B Jaxate ñu nekk ay experts en comptabilité audition yooyu nag daal dinañ ko débuter tey jii ci mardi ji ki nga xam ne moo nekkoon ministre des Sports Lat Diop mi ngi prison depuis septembre 2024 ci ab dénonciation boo xam ne Mohamed Dieng nekk administrateur de 1xBet au Sénégal moom mii daal moo daal déclaré woon nag daal di lay joxoon ay pots de vin maanaam ay pots de vin ki nga xam ni moo di Lat Diop loolu nag toll ci ab montant bu doon ci 8 milliards bu ne pots de vin nag maanaam mi ngi mel ni ay neexal rek maanaam lu jëm ci mbirum corruption gi ne mel daal moom lu toll ci 8 milliards de francs CFA loolu nag daal nekk na loo xam ne depuis mbir moomee ba tey nag moom Lat Diop mii nag daal mi ngi doon weddi lu ni mel waaye ci ginnaaw bi ñu amalee li nga xam moo di enquête préliminaire ci dikk ci lañ ko placé li nga xam ne sous mandat de dépôt le juge d'instruction du pôle judiciaire financière moom moo amaloon lu ni mel
front de l'opposition Amadou Ba moom mi bëggul ànd ak opposition bu bees bii ndax daal bëggul ànd ak ay nit yoo xam ni dañ ko wan ginnaaw moom Amadou Ba ak mouvement bii di nouvelle responsabilité daal nañuy wan ginnaaw coalition opposition bu bees bi di front pour la défense de la démocratie et de la république FDR ñoom ñi nag daal seen tur bokkoon na ci tur yu nekk ci kaw seen turu parti ci 71 entité wala sax 71 parti politique yi nga xam ni waxoon nañ dañ ciy bokk waaye ñoom daal mujj ga dañoo wax ni rek du ñu bokk ci boobu lépp initiative ndax ñoom ñi daal bëgguñoo nekk ci benn structure boo xam ne ña fa nekk dañ leen a wanoon ginnaaw ci élection présidentielle yi ñu génn ak élection législative yi ñu génn léegi le quotidien ñoom ñoo ko xam ne ginnaaw bi nga xam ne daan nañu interroger kenn koo xam ne nag ku jege l'ancien premier ministre Amadou Ba la ñoom ñii nag kon daal ñu wax ni wan ginnaaw gi ñu wan ginnaaw boobu la mbir nag ñu bari jàpp ni loolu nag mën naa néewal doole bu baax a baax li nga xam ni moo di dynamique bii di wuyu ci turu FDR ci xeex bi nga xam ne daf koy xeex jàmmaarloo ak pouvoir bu bees bii fi nekk. ba tey kon ca dikk la ñuy dem mbirum l'homme d'affaires bii di wuyu ci Tahirou Sarr moom mi convoqué nañ ko jeudi bii moom Seydou Sarr ñu gën koo xam ci turu Tahirou Sarr daal nañ koy convoqué ci division des investigations criminelles DIC jeudi fukki fan ak ñett ci weeru février ngir diglu ko loolu Sénégal moom moo ko xamle moom homme d'affaires bi kon daan na jot convocation vendredi bi ñu génn moom Tahirou Sarr nag mi ngi nekk ci mbirum benn enquête boo xam ne parquet judiciaire financier ñoom ñoo koy amal ginnaaw publication boo xam ne ab rapport bu cellule nationale de traitement des informations financières di CENTIF daan na koy def maanaam nag boobee lépp document nag mi ngi indi ay détails ci mbirum xaalis boo xam ne mu ngi toll ci 125 milliards de francs CFA loolu nag ñu ci tudd Tahirou Sarr ak Farba Ngom ak yeneen nit ñoo xam ne ba tey kenn identifié wu leen waaye kon moom Tahirou Sarr bi daal daan nay jot convocation di leen jaajëfal bu baax a baax ci àndi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaanal ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.